asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Fattaahu wahabu ya rasaqu ya maliki li wahab li warzuqni kun ana yaqi asilan ajilan bi bishri muhammadin hatta khamali dilahi kana tashur jona tuba wax min waqti atul wala wa utri min samaskana asma adi wa saikin li ajib min hasani muhammadin wa tawli fa ba asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. ñu ngi nuyu waat bépp ci waa daara ji ci nuyoo yi nga xam ne ñu nga tedd muy asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. di ci jiital suñ Fallu Njaay ak suñ Samboro nag ñëpp rek noonu ñu ko baaxoo def. xam naa dafa am waxtaan wu am bu ma jot ne am solo lool mooy waxtaane seytaane ki pexem seytaane day mat naa musul lool mat naa musulu jamono jii day jot naa ne kiiraay du ma ne amul de waaye manqué na moom manqué na xam naa bu ñu amoon ay kàngam yoo xam ne du ñu liggéeyee dara lu may di jëfandikoo ay dog ngir yiir bindeef yi yiir yi xeet wi yiir dongo yi ci balaa yeeg musiba yi ndi dana am solo lool kon day dana am solo bu jëkkoon mag ñi amoon nañ ko amoon nañ ay kàngam yoo xam ne dañ leen daay wétile yooyu ay dog ñu koy jëfandikoo leen di féeti nag ci àdduna ja loolu amoon na ca suñ Daaru Asan Njaay bi suñ tuwaa di dugg ci xalwa ca bayti moo jëkk dugg xalwa ba ne ba génn suñ tuwaa dugg loolu kon ab junni la boo demee ca majmuwa bi nga xam ne moom mu ci daal kamri suñ tubaa di lu weetal noonu ila sayidil maalum ne ko man kat suñu boom dama wax jël ak bàyyi te dama ko gaaral te xawma ban la ja ma di laaj loola kon kooka kon suñ baa ngay am waajoo xam ne ma ngi koy nekkal fenn yooyu yu am solo la jamono jii de xam naa seytaane mel na ne mi ngi nax nit ñi lool am na ñoo xam ne jinne yaa ngi leen di fooyee ñu gis ay jinne yaakaar ne dara la teru dara xamante ne jox la ay tuy jinne ay kalsam yoo xam ne doo xam lu mu doon ñu koy jëfandikoo rawatina maanaam misaal mi nga xam ne moom la ñuy gën a jëfandikoo fi ñu toll jinne yi moom ñu ngi wàcc moom ci gox yeeg fu ne gaa yi ya ca xam dara ci xam nañ ni jinne yaa ngi wàcc ci gox yi ngir gën a xiirtal nit ñi ci moo yàlla képp koo xam ne da ngay gént di gis jigéen jo mooy joo xam muy joo xamut bu lay wax dara to donte ne da lay wax loo xamante ne alxuraan la wala xadis la wala xasida la bul wóolu dafa am benn waay boo xam ne da doon wax yu mel noonu nekkat day mel ne daal dañ koy waxloo am nañu koy waxloo di wax alxuraan ay alxuraan la ñu waxee nangam ma ne ko loolu di jinne la mu ne moom la ko jaaxal mooy alxuraan ji waxante ak moom waaye bañ ca doxee ba ca dox ca mujj naa ne man de moo toogee ci nit lu bon dong lañ may wax ci moom xam ne loola pexem seytaane la nii tubaab bi di mokkale alxuraan di ci xuus ba noppi te gëmuñu ko noonu la jinne yi di jàng alxuraan ngir naxe ko wéet bi
maanaam gis jinne mu naan day jébbalu ci yow ak day dalaa bëgg a ànd ak yow it jinne moom mbiram wóorut jinne kat sa bu ngeen jokkalantee nag dara Sibra Jaxate nee na jokkalante ga nangul lay firi te boo xasee nangul ba mu ànd ak yow nga mag ñi dañuy wax ni géttu seytaane yombut a gis jinne gét ab géttam ab naa ab du gétt ab gentam gentu seytaane neexut a gis saa boo ko wuyu saa boo ko nangulee ba mu wuyu lam dana naqaree gental loolu kon lu mat a bàyyi xel la nga xamante ne innam na abdillahi boobu suñu tuwaa dañ koy a'uuzu billahi mina shaytaani rajim na soo koy jàng basmala du ko am doom basmala ndax xeex la surtout bara amul basmala innam na di koy jàng baax na lool koo mën di jàng suba ngoon kaaraange ngelal la ci jinne yi ak juróom-ñaar fukki ayatul kursi yi ko mënoon a saxoo suba ngoon suñu boom mën naa dox sa diggante ak jinne yi bariñ la mën a jeexital ci yow bismillahi fi zani azimil burhan shadidi sultaan masha allahu kaan a'udhu billahi min ashaytan ñetti yoon loolu koo xamante ne mën nga ko saxoo ñetti yoon suba ngoon suñu boom dana du dox sa diggante ak jinne yi ba duñ duñ la na nax yiti la li may wax de su ma ko mënoon nag gën a leeral danaa ko gën a leeral yitte la lool gént yu baree bari ñi di ko gént seytaane dalay yoolu ngor rek yoolu ngar la ngir bëgg laa jàpp foo xam ne bu dafa jàppee duutoo da ci mucc àdduna fu lay yàlla ci suñu borom ci musal yàlla suñu borom musal ci seytaane loolu waaw ci xam naa kon innam na jooju ju kon mën naa fonk ak laa ilaha illallah téeméer yoon ak fukk ak benn ku ko mënoon saxoo gina bisu suba ngoon moom day lakk maanaam seytaane day tax jinne yi duñ la mënal dara lu am solo la am na ci nag yeneen i tur yoo xam ne man ne ahamun saxkun xaalahun yesun téeméer fukk benn moom it lu am solo la ci xeex seytaane téeméer fukk ak benn suba ngoon wala benn yoon rek ci bés bi jëru bari ndax moom dafa tàng jër moog laa ilaaha illa ñoo niroo aw doxin xam naa day du ko mate la seytaane lépp looy gént njëre da ko wax lu mel ne talsam mët jëfandikoo de xanaa nga gis ko ci xam dara ko gént gis ay jigéen ñu lay wax dara naga daw samp si suutal bu baax a baax léeg-léeg nga gis nit mas na maa wax ne ma daa am seen soxna soo xam ne day koo gis soxna dëkkandoo soxna si naa ko man day maanaa li may soxla ci góor su ma la gisee ci wala koy gis ma ne ko dara wéru ci de seytaane dox moo taxaw fi yow wan ko lu nekkul ndaw si jàppe la loola taxawaat fa moom won la lu nekkul nga jàppe ko loola waaye seytaane rek la de am na waajoo xam ne saa wax ne ma dafa am jigéen jum gis ma di ko wax ay baat sangam ak sangam ma ne ko loolu day jinne dong la nang ko moytu de boo yeexee de mën na laa njóob fu gënut ma wax ne ma
saam nangam la boo xam ne dañuy daje ci da koo yor ci nangam ne ma kooku sax de ko ma xam la ma ne ko loolu rek la si daane dalay xiir ci bëgg rek nga ci nga jéngoog safaan ba ci moom yu am solo la sóora Yaasin di ko jàng mat na ko lool di ci muslu rawatina guddi gi ñu wax ñetti Yaasin yooyu jàng ko mooy ni Saxbaan jàng ko ca ñaan ci yàlla yooyee bi wax gaa yu baax yi wax ko adduna ngoog daal kon lëj na lool ku téewul ci buum gu dëgër boo yeexee rëcc te doo am ku la dabaatal yàlla ñu yàlla musal charri cheytaani rajim ci wen makri xisbihi allahumma amin وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وآله وصحبه وخير خديمه وأمته وسلم ما لا ملوان. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.